ah ñu ngi ziar. ñu ngi am jàmm kay lu sëpp. waaw kon ni ñu ko doon waajee yeneen combat rek naka combat mënutul rëy si ñun combat bu nekk bëri nañ ko kon combat bi dañuy ñëw rek jaar fi ñu jaaroon incha allah si kàttanu yàlla moom mi ngi takk rajo yi nag mi ngi ñuy mal de respect mi ngi ñuy saaga mi ngi ñuy wax lu ko neex mais sénégalais yi ñi ngi xool ñi ngi seen xel di xalaat. saaga nañu barki sëñ Fallou man du ma waxantu. loolu fan la leen saaga. ba muy def répété berki dem ba muy def répété. waaw mu taxaw ne bu taxawee ma nangam taan am na yoo xam dafa ñaaw li sport la rek na jéem a changé communication moo si gën communication yi muy changé barki sëñ Fall lu muy def nii amul benn sens te ñun ñoom ñooy ñëw ñoo leen di dalal kon respect xam nga non violence am na yoo xam boo ko ñëwee si làmb say supporters noonu lay ñëwee te bu ñëwee noonu ñun daw ñu saala yaay neet ku ñu wax ñu xuri la. ah mais moom en tant que mbër en tant que champion war na xool ay kàddoom ndax ay xale dañ koy seetaan am na wax yoo xam dafa ñaaw waru ko wax bokkul si làmb buñ ko dugal si làmb. est-ce que du yaramam moo tàngoon. waaw ñu tamit suñu yaram a tàng kon lépp lu ñu wax nañ xam ne ñun tamit suñu yaram a tàng. mais ngeen di préparé ñu jël lépp jox waaw loolu ñu xamul làmb ñoo koy def naan ku fi jël roi des arènes jël fi champion d'Afrique kon kooku nekkul ku ndaw barki Sëñ Fallou. ma tegal la si benn doole pour douze la. pour douze la doole boobu pour douze la. mais est-ce que doole ju bari bu ko andee ci kanam moom lu muy indi fekk fi lu gën a pire. jàpp nga ne am moo gën a faral barki Sëñ Fallou si kàttanu yàlla dinaa bëre moom 3 minutes ma duma ko daan ko. day am ardo. naka wàññ. naka wàññ. mu wàññi ko mu wàññi ko. day gën a gaaw suñu lay gën a gaawee. day am ardo. ñun ñu bëre combat bu yomb. lépp luy neex ñoo ko fay def incha allah. am nañu kenn ku dul yàlla suñu borom. moom muy may ndam yal nañu yàlla may ndam. dama nga xam ndax dama xam ni seen sàmm xaan bi du bëre lu yomb. surprise yi am na te yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul. yuuxu ji fi ñu ko foogeewul maanaam. ah xam nga fu may waxee yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul. ah yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul ndam yi day ñibbi si Pikine. Franc da ngeen di dajal. ah Franc doo dégg waaw bàyyi ma waa nga ma ne Franc la ñuy dajal xam nañ ñu Franc la ñuy dajal du dërëm du ñebe ñoo gën a yàqu fuuf ñoo leen gën a yàqu ñoo leen gën a pàcc le 3 bu leen fekkee ñu xam ni lépp dëgg la ma ne jàmm jeex na kaa liggéey fi nday des. léegi ma lan. jàmm jeex na kaa liggéey fi nday des. la ilaha illallah. seulement kaa gi seulement power. loolu bu ngeen ko defee ba da ngeen gis. dañuy gis lépp dañuy gis lépp ñun ñooy waa Pikine barki Sëñ Fall la ñuy gis. ay ñun xam nañ fi mu jëm yoon bi ñu jëm dañ ko xam dañ ko miis pour nga dem fa day yomb xam nga fa ngay dem ta xamoo ko ngay dem muy jafe foo xamul foo jëm. loo leen di waajal si mobilisation. lu rëy lu yéeme képp kuy doowu Pikine bu xaar sax Eumeu Sène di takk ngemb jiitu leen ñëwee saat ñu ñëw daan bi bëre bi. Ama Baldé mi ngi si lu mu war a nekk. waaw mandat d'arrêt am na si ñeneen ñu gën a jeeg ñoo xam ne dañoo luubal suñu xaalis boom suñu doomu dëkk si yow la ñu war a wax pas Ama Baldé du fee Ama Baldé ba askan bi soxlaa moo taxaw moom seul jaay ngorom benn yoon kon nañ ko delloo lu moom Ama Baldé dafa bokk Sénégal ndaxte gox bee ko ñor doomu dëkk bee ko ñor. mandat d'arrêt boobu ñuy dégg du dëgg. mandat d'arrêt bi xaw ma dëgg la xaw ma dëgg mais am na ñeneen ñu ko gën a yel lool am na ñeneen ñu ko gën a yelloo ñoo xam ne sàcc nañ suñu xaalis bëm nañ suñu doomu dëkk nañ wax si loolu fi li fi war a wax bëri na Ama Baldé du kaa bi Ama Baldé champion la jàmbaar la def fi lu ñaaw waxu fi lu ñaaw na ñibbisi supporters yi ñoo ma ne Pikine na ama ñibbisi fu ñu pigeeroo ñu naan fay doom. jërëjëf Pikine Dakar kontaan nañ ci yow.